abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV قصائد هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جال الله إذا كتبت اهتز عرش ربنا وسبحت جند العزيز في البناء إذا كتبت Serigne Modou Thiam Mbengue ki nga xam ne moo jiite culture bi ci fédération Kër Sëñ Cheikh Faty Sylla bi bisimilah kon ñu teewlu sëñ Modou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp waaye di nuyoo ko siyaare mbooleem njabootu Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal gépp di jëy jiital Serigne Cheikh Irada Ndiaye xewal mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi yàlla na ko suñu borom bi yàggal ba lépp loo xam ne naal na ko fas yéene koo liggéeyal sëriñ bi fas yéene koo liggéeyal waajuram bi mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mbooleem njabootuk sëriñ Daaru Xasan gépp màggal gi nag day màggal goo xam ne màggal gu am solo lool la ndaxte ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba léegi màggal gi ñi ngi koy xamle ni koy xamle mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha dana woon bis bi juboo naa ci ak sama boroom ba nga xamante ne bii ne képp koo xam ne faan nga ci guddi gi boo xëyee da nga mën le liir bi nga xamante ne bii ne mi ngi doog a juddoo ci ay waajuram kon mu nekk bis boo xamante ne bii ñu bare den koo umpale ndax Sëriñ Tuubaa ba ñuy wax allahumma ij'al xayra ayami yawma alxaaka suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci bis yi mooy bis bi nga xam ne moom lay dajee ak yow mooy bis bi nga xamante ne bii ne ci la liggéeyam mat ci la war a jotee li nga xamante ne bii ne moo di ak payam waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha nekkoon jàmbaar joo xam ne am ngor am diine bëgg Serigne Touba lool ba jaral ko lu nekk nag moo woote bis bii mu nekk xasharina muharram ci kan fii ci Touba Mbacké ndaxte bis bi dafa jub si mu woolu sëriñ Massamba Mbacké daan na leen wool leen ma sëñ Massamba bi nga xamante ne bii ne ñi ngi woolu sëñ Massamba fekkuñu ko fi mu ne fu mu nekk da ngeen ma ko andil sëñ Massamba dem fii nga xamante ne bii ne moo di Njaaréem moo di Louga ñu fekk ko Louga bi ñu àggee ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha dem moo la woolu waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ni mu dégge woon Cheikhul Khadim lépp loo xam ne Cheikhul Khadim bëggoon na ko da koo jëloon bind ko def ko ci am maxtoom mu nekk ci kanam buy tëdd di ko gis bu toogee di ko gis buy dem di ko yóbbaale bi sëñ Massamba ñëwee rek daa fekk Cheikh Mouhamadou Moustapha fatu mu nekk ci jumaa ji mu ñëw ci jumaa ji ci kanamu jumaa ji mu daal di fay yem ba fa yemee toog fa fanaan fa ba bët set bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëwee di julli ci fajar gi gis lu ñuul mu ne lan la yaa na ko keede sëñ Massamba bi mu ñëwee dañoo fekk nga fatu mooy du dem këram fee la yem ba nga ñëw mu ne est-ce que yaa di kay woolu ñu ànd dugg ci jumaa ji bi ñu ànd dugg ci jumaa ji ñu julli ba pare ci fajar gi mu daal di woolu sëñ Massamba ba mu ñëw mu teg benn ba nga jox ko sëñ Massamba toogut daan na ko toogal mu ne ko toogal ñu daal di taxaw tiim bank bi Cheikh Mouhamadou Moustapha daal di jël li nga xamee maxtu daal di koy bës daal ci génn lu mel ne ab lettre daal di koy jox sëñ Massamba mu daal di xool daan na lii de moom sama xel faayoon na ko sax Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko xanaa tay la dem mu ne ko waa tay la mu ne ko ci waxtu wi mu ne ko waa ci waxtu wi mu ne ko ci bis bii mu ne ko waa ci bis bii keroog sa Baye Makhtar Diop nee na ci la déggee ashrina muharram mu ne ko ashrina muharram mu ne ko waaw moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha daan ko woote ci wootin boo xam ne guddi gi dañ ci jàng alquranul karim
waaye des ci jàng xasida gi nga xam ne moo di jës bu ak mawaayibu ak muxaddimaat ak mimiya yooyu dañ doon jàng ci biir jumaa ji wàcce fi nag ay kaamili alquran te loolu yi Cheikh Mbaye Moustapha bàyyiw ko nampatal ci mboolem koo xamante ne bi ci ak keppaaram nga nekkoon ba ci sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal mi ci loolu doon dund noonu yi la ko daan def di ko màggale noonu yi ndaxte dañ koy màggale ci màggalin boo xamante ne bi ne taxsimahu bi sunnati dara raxu ci lenn loo xamante ne bi ne mi ngi ci waaye Cheikh Mbaye Moustapha génnaat daan ne bis bii nag juboon naa ci ak sama borom képp koo xamante ne bi ne fanaan nga ci na leer na day da nga taxali ko ay bàkkaar daa di wax daan ne day bis bii ni leen leer ne képp koo xam ne wàññi nga ci di ñëw soo demee ba nga xam ne amoo loo ñëw te nga am mbubb moo mën a jaay man caa paas ñëw na ko def daan na Serigne Mor Ndiandam nag daa bokkoon ci ñi nga xamante ne dafa jege woon Cheikh Modou Moustapha waaye maam la ci Serigne Mbacke Soxna Lo yàlla dogaloon màggal gi jub si woon donc ngay am ci ñu xaw a tawat mu xaw a libbët ba amoon empêchement ba mu ñëwul woon bi màggal gi jàllee mu ñëw mu ne ko Mor Ndiandam mu ne ko Mbacke mu ne ko lan moo téewoon a ñëw ci màggal gi mu wax ko li nga xam moo ko téewoon a ñëw mu ne ko suñ borom sakkul soxla soo xamante ne bii ne mën naa tee ñëw ci màggal gi soxla su nit mënti am ci àdduna ñëw ci màggalu gii nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba gi moo ko gën ndaxte guddi goo gi soxla woon fi xaalis soxla woon fi alal soxla woon fi dara ruux yi lañ ci soxla kon dañ ciy raxas ay ruux ba mu set waaye dañ ci raxas nit ki ci ay bakkaar taqali ko ay bakkaar ba mu set moo tax Cheikh Mbaye Moustapha fonkoon ko lool li waral nag màggal gi ñu dem ba tudd ko màggal Daaru Xudoos Cheikh Mbaye Moustapha dafa bëgg màggal gi di ko def Serigne Cheikh bàyyee ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu taxawu ko am lu koy gàllankoor Serigne Cheikh xar ca tànk tubéem ba màggal gi sax dakk ba naan màggal Daaru Xudoos waaye màggal gi ni leen bir ne màggalu ñëpp la képp ku yaakaar Serigne Touba màggal gi sax màggal la waaye képp koo xamante ne bii ne bëgg nga taqali ko ay bakkaar bis bii bu ñëwee nee na soo munta ñëw Touba dëgg nekkoo fi su fajar gee na nga dox jëm ci yoon wi nga xamante ne bii ne mooy yoon wi jëm Touba ndaxte malaayka yi nga xam ne ñoo doon jël Seexul Xadim muy jundullahi danoo ànd ak Seexul Xadim gunge ko ba keroog bi ñu koy denc keroog bu ñu jógee njaareem ba andi Seexul Xadim ci guddi gii keroog bi ñu demee ba di ko waaj a denc dañ ne allahu akbar ñu ne ko fa tegg dem julli ji ba ñëw kon da lay leer ne Serigne Touba fa mu tegoon mag ja lam leen jàngaloon lam leen manoon lépp ñu ngi koy tari te Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal bokk na ci ñi nga xamante ne bii ne Cheikh Modou Moustapha moo ko yar lu nekk ci moom ginnaaw yàlla ak yonente bi Serigne Mbaye Fallo ginnaawam lépp lu mu mënti doon Cheikh Modou Moustapha moo ko tàmbalil kon ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi te toll ci war koo taxawal war koo dëgëral suñ kéemtalaay kattan nañ ko ci def nañ ci def luñ man nañ ci def luñ mënul nañ ci def luñ xam nañ ci def luñ xamul ndaxte alxuraan ji nga ciy jàng Serigne Touba moo wax ne day rafaanil qur'an rafaan xafada man saaw taxada bi fan xafada alxuraan yëkkati ni ma yëkkati goo xam ne day sufal képp koo xam ne yëkkati gi neexu la xasida yi ñu ciy jàng mu ne xasida gii de yi xasida mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci la am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ande tawaytu tariixal xaw mi waxtamti daayi wa lii xad xada xaajate bi rawdi wal basti yàlla tëxëñal na ma yoonu gaa yu baax yi bi may tagg ñool màkk te lépp loo xam ne ñool màkk bëgg na ko Cheikhul Khadim daan def loolee kon ñun nan taxaw ci lépp loo xam ne Cheikh Modou Moustapha bëgg na ko Cheikhul Khadim bëgg na ko Khadim Rasul bëgg na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim nag dafa wax ne Cheikh Modou Moustapha mii ku ko liggéeyal bu ëllëgee da nga am ñaari fay danaa la fay te moom bi daan la fay moo tax keroog bi ñu waxee loolu ku sant kay Jóob ba muy jébbul dana roset loxoom daal dina day dama fa gis ñaari fay di ñëw di dem ci genn fay ku liggéeyal Cheikh Modou Moustapha da nga amul fay Cheikh Moustapha daa mat sëkk te doon na ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa misqat lam yara walam yara fi siyami li nga xamante ne bii noonu la mate bi ko Serigne Touba di seet dafa ñëw njaareem fekk ko mu toog mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko jox ma sa tale gi Cheikh Mahamadou Moustapha jël sa tale gi buntu bi daal di koy fekk si waat mu jël sa tale gi daal di ko fay teg dem yël lu diis daal di ko fay teg daal di yëkkati sa tale gi yow jox ko Seexul Xadim mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko noo def ak sa tale gi noo def ak buntu bi mu ne ko dama koo yëkkati mu fekk si ma mu jël du teg ko fa mu ne ko naxam mi ngi noonu
lépp loo xam ne suñu borom nar da ko yëkkati dana xool mbir ba mu mat ko sëkk mu teg ko fa doo ko yëkkati ba mu ngi koy xamal ne ko su ma fi jógee place bii ma taxee woon yaa fi nekk mu yor njaboot gi yar doom yi yaraat taalibe yi defar jumaa ji indi raay bi ba par nag doo ko dem nag 1945 bàyyi ñëw rakkam ju baax ja muy Cheikh Mouhamadou Fadal yàlla na ko suñu borom bi fayal waaye Cheikh Modou Moustapha daal mooy ki nga xamante ne bii ne moo donn Xaadim Rasul 1927 ba 1945 te andi ko Touba te xaddamul ba pare lépp loo xam ne waroon na ci doomi Seexul Xaadim yi Cheikh Mouhamadou Moustapha def na ko ci ñoom ku mat a jàngal alxuraan mu jàngal alxuraan ku mat a mokkal alxuraan dana fexe ba nga mokkal alxuraan te képp koo xamante ne bii ne jigéen nga war a dem kërit lépp lu war ci yow dana ko def soxna May daana wax naan jàpp woon na ne moo Cheikh Modou Moustapha taalibe baayam la waaye xamul woon ne sax ñoo bokk baay ndax lan ndaxte bëggum leen bëggoon ak yaakaar gi mu amoon ci ñoom mu xam ne yaakaar googu Cheikh Khadim amoon ci moom dara du ci deñ moo tax Cheikh Modou Moustapha yaakaar ga da koo mëtal sëkk ba ci Cheikh Abdoulaye Mbacke dana woon de ñun ñii nga xamante ne bii ne danoo nekkoon ci keppaaru Cheikh Modou Moustapha xam nañ ne day bëgg Cheikhul Khadim gën xamoon ci Cheikh Modou Moustapha mooy sunu idole moom la ñuy roy ci lépp ndaxte bi nga xamante ne bii ne njaareem économie bi dafa wàññeeku ñu gis ne day Serigne Touba nekk gi mu nekk Touba moo tax économie bi wàññeeku naar yi ak tubaab bi doo ñëw sëñ Modou Moustapha daan na ko danoo bëggoon nga jox ñu ko tedd kii ñu jël ko yóbbu ko njaareem denc ko fa ndax xam na ne suuf du lekk kii nga xam ne moo di yaram wi Cheikh Modou Moustapha na tekk ba mu yàlla mu rabbale loxo yi daal di fudd ca kaw daal di jël loxoom teg ko ca bakkan bi sa bakkan bii du ko fekke ak bépp bakkan boo xam ne nangu nga caa ànd ak man daan na day nanguwuma mu randu jëm fenn loolu lii ba mu ko waxee yemu ca de dafa dem ba ci sëñ ma sàmm Mbàkke da ko suñ Tuubaa am na lu mu la joxoon nee na gars yi dañoo nekk ci ay pexe ngir bëgg ko fee jële yóbbu ko njaareem sëñ ma sàmm ne ko day insha allahu avion du naaw tim ko mukk boo xamante ne bii loolu la ko taxoon a jóg mu demaat ba sëñ am satu Mbàkke daan ne ko sëriñ Tuubaa day am na lu mu la joxoon te lii mu la joxoon bis bu mel ne tey jii moo taxoon te dañ ne dañu ko bëgg a jëlee fii yóbbu ko njaareem mu ne ko day insha allahu lépp loo xamante ne mi ngi raama ko dox wala muy def lenn lépp lu ci bëgg ndax saxal du agsi ci moom kon da ngay xamante ne bii ne Cheikh Modou Moustapha mooy ki nga xam moo rëdd sama yoon bi teg ko ci siraatal mustaqim fastaqim kama umirta moom la Cheikh Modou Moustapha doon dundee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax uridu ilal abonné gaaw abonné Touba Xasida TV abonneel gaaw tey like Touba Xasida TV abonneel gaaw Touba Xasida TV